dal leen ak jàmm ci seen xibaar yéenekaay bi di Les Échos daal di fësal lu jëm ci ay révélation jëmale ko ci établissement d'enseignement supérieur ci wàllum njàngal mu kawe bi ñoom ñoo daal dinañ indi lenn ci lu toll ci 73 ci ay établissement yoo nga xamante ni daal nañ ko évaluer ci diggante 2020 ba 2023 loole nag lañ ci jot a gis moo di 58 établissement yoo xamante ni ñu ngi leen habilité ci ñu mën a joxe lii di ay diplôme ñeneen ñëpp nag amuñu lii di habilité boobu noonu lu toll ci 218 ci ay programme yoo nga xamante ne accrédité nañ ko ci par li nga xamante ne moo di conseil scientifique ci li nga xamante ne moo di 279 yi nga xamante ne daal dinañ leen kon soumettre kon maanaam daal leen accrédité jamono yi moo di 218 ci ay programme yoo xamante ni manees na ko daal di wéyal di ko jàngale ci réew mi di Sénégal ba tey jiite ñii di waa énergie bi moo di ab procès international boo xamante ni ñi ngi koy njortu pour fuite des investisseurs dommages et les intérêts mu ne nag yéenekaay bi di wax ni am na risque bu banga bak ci ay négociation ci lii di contrat pétrolier yi nga xam ne moo am ci réew mi moo tax ñu bëri daal di ci am ak njort ci ni kii di Birame Souleye dina jëlaat yeneen i mesures njort ci ay négociation ci lu jëm ci contrat yi nga xam te ni moo jëm ci li nga xam te ni moo di wàllum pétrole comme Sénégal daal dinay jaayagun lu toll benn bërigo ba nga xam te ni génn gun nag ca fee nga xam te ni moo di fi mu doon exploité li nga xam te ni moo di sun mbell yi réew mi moo tax ñu bëri ci naan lii di mbell yi bu nu wéyee di bëri ci réew mi njortees na lu bëri am changement ci li nga xam te moo di ci dundinu askan wi leneen ba tey jii kii di Mabouba daal dina ñi moom ak kii di Ousmane Sonko mi nga xam te ne moo di premier ministre daal dina fixé li nga xam te ne moo di prix gerte gi mu toll ci 305 francs ngir ñi nga xam te ne ñoo di béykat yi